mooy yàlla mooy wërsëgal ku ko sopp bu ko defee nag kooku di ko topp ci latif di ko liggéey lépp lu mu bëgg ci wàllu wërsëg suñu borom dina ko may ci yarzuqu man yasha mais yàlla baatu man da koo boyal man rek la wax waaw xam nga allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yasha mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di am mbégte bu baax a baax ci àndaat ak yéen ci seen biir dina ñaan nga taaxeerlu ñu indi lal la vidéo bi ngir nga mën see jëriñu comme niñ ko faral di defee fii ci seen bi ñu leen di indil ay waxtaan yu am solo wala ay secret jóge ci alxuraan wala ci salaatu ala nabi ba ci xasida ñu koy jàllale fii ci seen bi tey ñu fas yéene àndaat ak kii di Moustapha Samb ñu gën koo xam ci soldaaru Bamba moom mi di joxe ay njëriñ yu am solo rawatina ci salaatu ala nabi ak turu yàlla tey nag ñu dikk ak moom ci turu yàlla bi nga xamee ne mooy yaa Latif mu dikk wax ñu dëgg njëriñ yi nga xamee ne nekk na ci ak ki nga xamee ne mu ngi liggéey yaa Latif ay secret yi nga xamee ne bu ko defee suñu borom mën na ko see dimbali bu baax a baax ak yan lim la si mën a jox doomu aadama yi ak ndaka niñ koy jëfandikoo ak boo ko jëfandikoo ba pare yan njëriñ nga si mën a am ak yan njëriñ yi nga xam ne boo ko defee suñu borom mën na ubbi sa buntu wërsëg bu baax a baax kon duñ def dara lu dul bàyyi ko mu dikk leeral ak ñu tur bi di yaa Latif ak njëriñ si nekk di la wax ne bu fekkee ne bu bees nga si seen bi ñu ngi lay ñaan nga abonné bi doo si fay dara gratuit la te bul fàtte activer cloche notification bi dina tax ba bépp vidéo bu dool YouTube daal la koy wan ñu ngi lay ñaan nga waaw léegi xam nga Latif maanaam dafa bari yërmande maanaam fi ne moom laa lay wax ni la ab taalibe bu jàppee istixfaar jàpp salaatu ala nabi téye Latif yam ci lépp yàlla mën na koo fajal àdduna ak maanaam aajo yi àdduna ak yu àllaaxira bi ma ñëw léegi dafa am ko ma ñaan ni ma naa ko dimbali ci yarzuqu man yasha waaw parce que ba paree ci bi ñëw foofu waaw waaye bu la neexee ñu dem ci dikkat yàlla waaw yarzuqu man yasha day dox ci Latif ndax yarzuqu man yasha boo ko calculé 1419 lay jàpp daa fu laalante ñoom waaw 1419 nga multiplier ko par 11 mooy 16641 Latif léegi nag nga xamante ni fi ne bépp sëriñ boo xamante ne ni yàlla dogal na nga yor ko comme nii ma koy joxe téewuma dara lépp lu may joxe rek damay génn lépp maanaam da ngay def 1032 yaa Latif def fatihatul kitab 8 def salatul fatiha 8 nga bàyyi léegi nag fukki jataay ak benn yi ngay def maanaam ci benn jataay bi fi nga toog ngay def 1419 yaa Latif def 8 salatul fatiha def 8 fatihatul kitab 8 salatul fatiha maanaam noonu nga koy toppee léegi nag boo paree boo ko defee noonu ba mu mat 92 ba mu mat 11 fois yaa ngi am 16641 maanaam dama bëgg ñu leeral 1032 ngay def ci yaa Latif mooy bu njëkk bi def 8 fatihatul kitab def 8 salatul fatiha léegi 11 yi des da ngay def yaa Latif 1419 def def fatihatul kitab 8 def salatul fatiha 8 ok léegi nag loolu ngay topp di ko def ba mu mat 11 fois bu ko defee am nga 16641 yarzuqu man yashaa nag mooy mooy yàlla mooy wërsëgal ku ko sopp bu ko defee nag kooku di ko topp ci Latif di ko liggéey lépp lu mu bëgg ci wàllu wërsëg suñu borom dina ko may ci yarzuqu man yashaa mais yàlla baatu man da koo boyal man rek la wax waaw xam nga allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa léegi nag bu fekkee ni yàlla dogal na tamit nga am na beneen Latif bu ñuy wax duratul yatim nga xamante ni dafa tumuraanke mooy bi nga xamante ni moo jàpp 3780 moo nekk Latif multiplié par 30 moo jàpp tur yàlla boobu ñu naan allahu xalxatiisu sa si nóori boo nee allahu xalxatiisu sa si nóori wax nga 3870 ci Latif ok mooy lim léegi nag am na beneen lim bu ko gën a mag nga xamante ni mooy Latif multiplié par 90
mooy allahu axasun sa xaysun sax sa sun kasinóori léegi loolu boo ko waxee it am nga 11 610 ci latif nga xamante ni maanaam boo ko dee liggéey bu fekkee ne yàlla dogal na ba nga am secret bi di ko liggéey lépp loo bëgg ci wàllu wërsëg ndax latif moom daa bari ay kii latif paaka ñaari boor la dana daf mu dana jal maanaam di xëcc wërsëg di ñod di njaboot di ñod lépp latif da koy def waaye ñu bari fi ne nii dañu ne latif dafa yeex am na ñoo xamante ne dañ naan ne liggéey naa ko ay ati gisaguma waaye fi ne ñu bari dañoo jàpp ni latif boo ko dee liggéey li ñuy wax ni mooy sarax bi mooy biscuit ak suukar ak xeet yooyu daal ay tànk ay li ñu ko waxee tàngalal ay déedéet biscuit suukar ak nàkk yooyu la ñuy wax ni mooy kii ak ak biscuit yooyu ñu bari loolu la ñuy wax ni mooy secret bi. ñoo ngi lay ñaan nga taaxirlu ñëwaat ak yéen ci vidéo bi bu dee yaa ngi doog a yem ci ñuy vidéo ñu ngi lay ñaan nga abonné te aimé suñuy vidéo su dee amal na la njëriñ ñu ngi lay ñaan nga partagé ko. ñu ngi lay jaajëfal te am yaakaar bu baax yéen a ngi ñuy topp ci seen bi jaajëf. waaye secret bi dëgg sarax bi bëy la waaw maanaam bëy ngay wut rendi ko li féete suuf moom may des ci kër gi nga togg ko li féete kaw nga génne ko saraxe ko léegi nag bu ko defee nag nga téye nga continuer téye latif di ko liggéey sunu borom dana la ci may ak ubbeeku. danaa laaj boo xam ne sa waaju boo ko woon est-ce que li ngay wax nii dina arrangé ñenn ñi nga xam ne bu soobee nga dugg. ah déedéet maanaam fi ne man. non yow moom la maanaam ñeneen ñi nga xam ne xëy na ñoom bu la soñoon yi ñoom rek ko koy xam. waaw dëgg la waaye tey jii li may wax ni man li ma yor bu ma ko téyee lan la may jëriñ ndax xam naa lu gën a fort li may wax nii yëpp fi ne nii lépp lu ma fi xam naa lu ko gën a fort wa fii tawaalifi yaqulullaha asrara laa ilaha illallah sama xaside yii sëñ Tuubaa nee na suñu borom def na ci mbóotum laa ilaha illallah tuwasilu aqlaami ilallahi haabidan bila xalwatin wallahu abha kama ahna sama xaside yi day yeggale ci nit ci yàlla te lu jar muy dugg xalwa yooyu yëpp boo ko gisee nag nga xamante ni kooku bi mu ko defaree da ko defar ba pare def ko muy njëriñu jullit ñi kon léegi man li ma yor ak dama doon soldaru sëñ Tuubaa war naa koo mën a maye ndax man wàññiwu ma dara. waaw comme wàññiwu ma dara waaye li wër te génn moom du génn. waaw waaye lépp loo xamante ni génn naa ko fii rek day mel ni ab bërigo nga ñëw tibb ci kaas jox ko nit ñi li fi des a ëpp téeméeri junni li fi des te ñeme moo ko wax ci télé moo ëpp téeméeri junni d'accord mbokk yi kon Mouhamadou Moustapha Samb mi mën ngeen ko woo ci 78 121 14 13 wala boog 77 809 47 95 loolu si ay numéro la. xam nga alxuraan dafa bari ay mbir yu ci nekk yoo xam ni sans masque gi moom xam naa ne moom nañ toog ne tey déglu alors dafa mel ne bi nga fi jaaree dañ fi wax am solo ci wàllu maanaam tudd benn affaire ba tudd ci garabu xëy xam nga nangam xam nga 70 xëy xam nga nangami xëy daal yoo xam ne moom kooku dama sama xel la cee nekkaat léegi nga xam ne loolu benn la ci yi nga xam ne lu la waay def wala kenn du la ma ximaaya la wala lu la waay def bu dem mooy baraatu ngay bind saar bi yëpp ngay bind mooy sóoratu tawba moom mooy baraatu waaw léegi bu ko defee aaya bu ne nga def ci yàlla tif ci diggante waaw boo nga xam nga moom 129 aaya bu nekk nga def ci yàlla tif ndax 129 aaya léegi boo noppee nga wut juróom-ñaari kaar yi nga def ko ak 129 xasu xay yu garab yi xay yu bokk ci xas yi rek waaw xas yi moo tax ma ne la boo duggee Thiès ba nga koy génn jëm jaaw da nga koy daal di mën léegi nag bu ko defee nag nga boole koog moom nga sangoo ko boo ko xasee ba sangoo fu yàlla bind mënatu laa def dara ba mu jàpp la te ku lu fu la waaye laale moom dana yëg ni laal na dara léegi nag loolu moo tax ma ne la ñu jox ko ñi nga xamante ne nii ay kilifa lañ nekk ci jiite booloo waaye ñooñu war nañ koo mën di jëfandikoo lu baree ndax lu leen di dimbali la waaw parce que xam nga boo jiitee moom léeg-léeg gars yi dañ cor say tànk mu ngi noonu loolu moom moo ci nekk ndax boo jiitee di nga bari ñu la nangu bari ñu la nangul bari ñu lay xeex bari ñoo xamante ne nii dañoo nekk ci seen i mbiru bopp léegi nag loolu lépp boo ci bëggee mucc boo ko defee suñu borom dana la musal ci loolu ci barkeb alxuraan ci barkeb alxuraan ndax lépp alxuraan la barkeb alxuraan ndax garab yi it yàllaa ko bind yàlla moom bindul dara ci àdduna ci hasard waaw ci ay fuyu faay déedéet jékki-jékki rek bind dara lu amul njëriñ non loolu moom suñu borom def lépp lu mu bind rek am na njëriñ waaye kenn ku ci nekk nag xañ na sa xam maanaam bind ko ci baatil déedéet yàlla moom bindul dara ci nekk lépp lu mu bind rek am na njëriñ ba ci weñ naaw am na njëriñ waaw loolu moom moo tax kenn ku ci nekk rek war nga am yoo xamante ni